mooy bis bi nga xamante la rañaan gaama ak laylatul xadar ñetti bis yooyu yëpp Serigne Touba dama ko jël defañ ko ci màggal kon màggal mooy bis bi gën a kawe fa sunu borom màggal mooy bis bi nga xam ne ñëppay sant le Serigne Touba yàlla Serigne Touba moom yi nag za nafin bila darani la wax wallahu yansuruni wal xalqu tadbawani fil bahri wal barri za nafin bila darani yàlla jariñ na ma mbindee fi na ma topp ci géej gi ak jéeri ji may ne jariñ te du mel lor ku yor jariñ nag foo nekk ñu fekk la fa Serigne Touba daa ñëw ngir sauver l'humanité ndax ba mu waxee ne Dieu m'a donné l'ordre de se proclamer haut et fort que ceci un recours et un échappatoire quiconque veut le bonheur d'ici-bas et dans l'au-delà n'a qu'à se réfugier près de moi nee na yàlla moom wax Ahmadou am nga ndigal wax yëkkati sa loxo wax ca kaw na yaay rawukaay yaay laxukaay yaay muccikaay yaay wéeruwaay ku bëgg jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ñëwal jébbalu ci yow ku bëgg jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ñëwal sukk jébbalu ci Serigne Touba Serigne Touba ne sama yoon mii képp ku am namel jëm fa yàlla yaa ngi ci biir écarté wul kenn ni ko suñu borom digale ci cant ak cant ñëpp ngi ci biir ndax Serigne Sall dane ak cant bernde rendi comme ni ko soxna Amina defeek waa daayira bi toggi seen ñam yu neex te bari di ko séddale jublu cay bégle ngir jëmmee yàlla ji te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa waxam ne mayat xaamila nubuwwati ilal bashir yi du ma bàyyi dara sama umma gi bég tey bégle ngir jëmmee yàlla ji def say bernde amul kii murit la amul kii tijaan la amul kii xaadar la amul kii chrétien la woolu ñëpp ko jox leen loolee la Serigne Touba woote mooy màggal gi nag mooy rawante bi kon nañ leen góorgóorlu waaye am murit daa muy màggale ndax secret bi mooy lépp loo xamante ni suñu borom gërëm na ko war ngaa fexe boo yem Touba nga mel noonu màggal gi du pique-nique màggal du sortie màggal du kermesse sant le Serigne Touba yàlla la ak cant nag booy dem da ngay sol lu yiw da ngay jàng alxuraan da ngay bëggal jàmm jublu ca bëgg tey bëgg la ngir jëm yàlla ci da ngay wéral sa murit wéral sa ngëm am ci koy tedd saa salaam de bu ko suñu borom tàgg wa innaka la'alaa xuluqin aziim la ko tàgge te da ngay jikko yi rafet lan war a yóbbaale Touba sellal suñuy jëf di jàng alxuraan kéem la nga man di durus xasida yi waaye di bernde ñëpp jublu ca lan am ngërëmal Serigne Touba Serigne Fallou daa waxoon ne dañ koo tuddi woon tabaskiwaat li tax ñuy màggal Touba auparavant ku ne doon toog sa kër di màggal rek mu neex bernde yi bari ñu naan tabaskiwaat mu bëgg a nekk aada Serigne Fallou ko woote Touba bu njëkk ku ne si kër la daan màggale Serigne Fallou woote màggal gi Touba daan na Serigne Touba ci boppam c'est le cheikh qui a prononcé le mot màggal muy même keef la am bu dee sotee ñëw leen santale Serigne Touba yàlla ci xéwal yi ko yàlla defal ndax Serigne Touba nee na bu xam ma doon yàlla ñetti ñii moo may xam waaye duñ ko wax ba mukk ki ci jiitu mooy maam Jaara Buso borom Porokhane ak Touba bi ak néew bi ñu teg ci koosu bàmmeel war koo jëbbal suñu borom ñooñu duñ ma wax ba mukk nee na maam Jaara Buso liiram ñetti fan dama xas de goo xamante ñu koy ukkal bu kaaw Serigne Touba nee na bi ma amee ñetti fan ci laa bind bayit bi may wax liiram ñetti fan soxna Jaara da ko yeetal bëgg a dem ci liggéey Maam Mor Anta Sali bi mu demee ba yeetal ko jàpp jëfi nit ne ku baax kaa ngi nelaw bi mu demee ba yëkkati bëgg a génn néeg bi Serigne Touba fi tasu ko liiram ñetti fan mu ne gees mu ne sa ndey boo jàppee damay nelaw de kon yaa réeré suñu borom xanaa xamul ñun ñi yàlla dénk jamono suñ nelawee seen saa yàlla tukkal jamono suñ gëmmee keneen dee suñ ko xefee dañ ko defee yàlla tàppe asamaan a suuf wax ko ci oqal bu kaw na ba uufu lan zik lay xaalix yi fa naw ma bi lay li baaxi bu mu naa jaati ne ko xanaa xamul ne ñi yàlla dénk jamono ji saa su nekk ñu ngi déyanteeg suñu borom ñu ngi weccanteeg suñu borom suñ nelawee seen saa yàlla tukkal jamono suñuy caaxaan ak suñuy nelaw dañ ko weccanteeg déyanteeg suñu borom kon kooka waxuma fan waaye feeñi Sénégal rek taw feex la ci ñun feeñ gi mu feeñ Sénégal jërëjëf feeñ gi mu feeñ Sénégal taw feex ndax Serigne Touba nee na yàlla buñ tegee ruu yi na alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom ñu ne ballee aha kay Serigne Touba ne fa laa tànne sama ñoñ daan na nag bu demee ba yemal xiyaam ba def kilo yi taxaw daan na ko yaa maalikal mulki dama koy jàqar bi na ko yaa maalikal mulki yaa man jaalal xawadin irxam jami alwara yaxadiro daa yow yàlla dama bëgg lépp loo sàkk moo am aspirant yor ruu di nooy yërëmal ñëpp dugal àjjana ndax booba suñu borom day woote benn assemblée ci pays assemblée 16h30 ko suñu borom woote waaye 15h30 mise en place lay doon te nag assemblée ba suga daay la ponkal yi nga xam ne ñoo am ngërëm fa suñu borom la suñu borom di seere ci kanam Serigne Touba nee na bi ñëpp toogee ci une salle climatisée ñëpp a teew ci assemblée bi nee na bi ñu teewee 15h30 ba ñëpp teew suñu borom daal di génne ci le portail la grande porte la génne ba mu génnee ñëpp
teew kilifa yëpp teew ñi nga xam ne mosunoo tooñ suñu borom teew mu fi tasu Serigne Touba Serigne Touba daal di génn ci bunt bu mag ba di dox di ñëw ak dalli karbet yi ak meloonam mel ak jekkaay ba ak jëmm ju sell ja ba muy dox di ñëw suñu borom daal jàqar bi comme ne sakkara nii inna jamihi junnihi is xasadoo siyaar ñu indi maa ngi bàkkoo Serigne Touba ci sama ñoom ñii ñu gindi laay jëf jim ma jëfal ci kaw suuf mësuma tooñ mësta tooñ moromam wa sextu bi rabbil sala doon bihi wa ma sala xal bi ren taxaay bii mësuma tooñ loo xamante damay def na astaghfirullah moo tax mu ne xullu ma lamihi bunni ala wajalin wala yu laa xun na ma raam loolu baaba jox ko benn micro fa yow est-ce que doo ko fa yàq xool bu ma bëggul nee na jam suma noonu moo ko fayoon jox ko nee na bunt boo fëgg du ubbeeku daan maslaa bi sax jeex na ku ma weddi wala gëmoo ma dem ba mag tawaaf ku la man alayha ankara indalillahi wa nabi la miskura boo ma gëmul dem ba mag tawaaf yàq say koppar daw safa ak marwa boo demee ci Rasulullaah ne ko laa labbayka mu ne laa labbayka da ngaa weddi Serigne Touba du ma la fay labbayka mu ne laa labbayka Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam moo ne jàkk Serigne Touba ko yaa ma gënal sama jëmm te xeeru Alla muy gën gi mbindéef mu ne jàkk Serigne Touba ne ko yaa ma gënal sama jëmm kon kooku lu mu doon ki nga xam ne julli na ci kawam ndox borom njàkkee géej gi bu yemal xiyaamee ku nekk barab ba nga jullee day ñëw di la seede fa sunu borom kanam sunu borom waaye bu déggee riir ma di ñëw fa kanam sunu borom ca jotaay ba géej yi bàbb di ñëw Serigne Touba lay seede ci kanam sunu borom kon ñun amul lu ñu sant Serigne Touba dara warul xam ne lépp baax na lépp neex na lépp aw na yoon sant ko rek moo fi des waaye bés bi nga xam ne koo fonk te mës ta woote bés mu woote ko ne ku ci raw raw nga ku ci feeñ feeñ nga ku ci raw nga ku ci feeñ dootoo nëpp kon nan miraas suñu bopp ndax socialement parlant soo amee xarit su amee ngénte wala mu am ceet da ngay jéem a miraas sa bopp naa ay waaye man de bu ma sañoon daal sama waa ji bésam bi rafet su ma sañoon bésam bi ñoŋ kon ki nga xam ne moo la goree ci safara ki nga xam ne moo tax der bu ñuul ma ngi koy wax ci Masalik la ñuul naa yi der bu mu tax nga yaakaar ne yow te toujours le dernier ndax nit ku ñuul dafa complexe ki la siggil ki la jox gëdd ki la valoriser ki la rehausser ki la réhabilité war nga koo sant te suñu borom daa wax ni Rasulullah salaam digal naa la nga wax ni maa yaf'alu llaahu bi azaabikum in shakartum daana la in shakartum laa aziidannakum ku sant ma doon la waaye ab jaam du ma sant mukk isman lam yashkur ajaratu nihmati bayna yaday li fekk santul ka nga xam ne ci laa jaare xéewal ci loxoom ya xéewal yi nu am nag daa am fu ñu ko jaarale yàlla nee na boo santul nit saa moo man lam yaskuru naasa laa yaskurullah boo santul nit doo sant yàlla waaye kan nit kookee boo jàngee français moom la ñuy wax N majuscule I majuscule T majuscule kooku c'est différent de nous et vous kooku c'est le vicaire sur terre kooku c'est le représentant de Dieu sur terre kooku la suñu borom wax ci alxuraan ne wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilan fil ardi xalifatan ci sourate Baqara oh les gens je ferai descendre mon vicaire sur terre et le vicaire n'est rien d'autre que celui qui va venir représenter Dieu sur terre en âme et conscience kooku mooy Seydina sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy sotteeku ci Serigne Touba moo tax ci Tiwaawoon El Hadj Malick ca mbaax ga ca maanu ga ca ragal yàlla ca bëgg suñu borom mu xaddam fekk mu jàngal alxuraan mu ne ko dégg nga Modou Mbacke lu mu wax mu ne ko Modou Mbacke moom maam Jaara mu ne ko waaw aussi nee na moom la yàlla dénk jamono moom la yàlla wooteloo mooy borom si maam war a arsilallaahi fi jëddi mooy borom malaka ni dunya xalaat sama may la ko leftaar Muhammadu yàlla moom la ko àdduna ak alaaxira mu ne ko bu yeggale ne ko yeggal suuf mu xaddam bi yegg suuf mu ne ko lu ma tiim lan la mu ne ko alxuraan mu ne ko Modou Mbacke ak alxuraan ji ma tiim di jàng ñoo yem dégg nga lam ko ak a ñàkk ki ñaan Modou Mbacke doomu maam Jaara ak alxuraan ji ma tiim di jàng ñoo yem ne ko ñun wàllu yi suñu borom yi ku ne am na loo tooñ wala yoo tooñ ñuy tubal suñu borom ba mu des Serigne Touba moom rek mu mës a tooñ boromam mës a tooñ moromam moo tax Serigne Touba bind wax ne Ibliisu laa yubaali soo dindal asi diqalati musuma léemante Iblis Serigne Touba kenn la moo tax